أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين سادتنا الأجلاء أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحن معكم أيضا في قصة سيدنا يوسف والصديق، قصة تضم أحسن القصص القرآنية وتضم أيضا دروسا وعبر لهذه الأمة أفراد جماعة. وكين بوك يالا نيغي تامالي سونو واخ ci turu suñ borom subhanahu wa ta'ala diko ñaan mu dotti wa may xewal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat ak yeen ba tay ci jaar jaari Seydina Yusuf alayhi salam. xam ngeen ni ñi ngi won ak yeen ci yoon wi wess ci jotaayub juroom ñettel ba moy 8e épisode al halqa athamina. lañ ca gis mooy Seydina Yusuf sànni nañ ko ca teen ba def na fa diir bam fa war a def leçon ya fa feeñ bari na am na lu mu ca jàngate waaye daal ba muy dugg daal magam Jalaawi ne na ko woon dénk na la yàlla subhanahu wa ta'ala. Yusuf it fasante woon ak kóllëre ak boroomam ni ko bàyyee naa la sama bopp dénk naa la sama bopp. ñaanoon na fa it ginnaaw ba mu fa defee ab diir ni yàlla maa ngi fasante kóllëre ba tey ni soo ma génnee ci teen bi day du ma nekk jaamu kenn ku dul yow waaye it duma la may mukk. malaka ba ñëw na xamal ko ni ko àppob génn ba jot na mun ko ndax ca saa bàyyi laa jëm mun ko déedéet loolu du léegi. gis ngeen alxalqa taasi'a ngi noonu juróom-ñeental xalqa bi gis ngeen ni ci bii passé Yusuf noonu ñu ko yégaloon fas daa jékki-jékki rek gisatuñ ko ndax gis nga Yusuf xale boobu Ibrahim gisuma ko de xanaa daan doon ak yow fi ma demee féetee ginnaaw jamaa jékki-jékki gisatuma ko lu xew Falih daal nee na ma woon suma xale bi sànkoo dana ma mbugal mu metti. mi ngi wër ba tey moom lañ dénkoon Yusuf xool na ca xabru ba est-ce que nekk na fi gis na ko nag ma nga sëgg ca xabru ba ndek te xabru boobu mooy xabru yaayam ma ngay jooy rek allahu akbar. xabru boobu lañ denc yaayam ma ngay jooy metti. da ngaa dawoon yow wala lu muy mujjee ak moom allahu akbar. yaakaar nga ni mën nga maa rëcc baay ja yëg na ko ca dëkk ba baay ji yëg na ko ca xolam dóor yooyu ñu dóor doom ja allahu akbar. lan moo ma dal lan moo tax sama xol bi yëngatu ni ma tiit sama soppe ba Yusuf jafe-jafe laal na ko de loolu laa yëg. lu xew yow yonent yàlla bi Yusuf nekkul ci niñ ko bëggee woon de am na lu xew de xoolal rek sama soppe bi Yusuf nekkul ci jàmm subhaanak ma ngay nàcc deretu yonent kenn du ko tuur. dinaa la yar ba dootoo jéem a dawaat. sama kii neewoon na ma workat nga dinaa takk say tànk ba dootoo daw dootoo mën a daw xàcc na bay dóoraat deret ja tuuru na waaye xàcc na bay dóoraat loxo ba bañ na
am na lu téye loxo ba de déedéet kay lii mënta nekk saa loxo bi saa loxo bi xool na boroomam allahu akbar foofu nag takallama bi xaalihi lisaanul xaal wa laysa lisaanul maqaal bokk yi ñëw nañ lu xew loxo baa ngay gën a métti lu la sa loxo bi dalal ma xool lu nekk sa loxo bi xaw ma lu ma dal de xaw ma lu xew de man daal jekk rek métti bi dugg na sama loxo bi léegi dal bu la dalee am na lu tax amaana jaana la mat wala nga yenu lu diis rek mu sa loxo bi attanu bi may dox ci seen ginnaaw dama xool gisatuma xale bi nag ma xam ni daw na wër naa ko fu nekk ma fekk ko fii ci miir bi mu làqat ma door ko ba ma bëggee dooraat lekk la sama loxo bi daal di commencé seem muy metti ànd ak mettit da nga kaa dóor rek sa loxo bi kii xoola xale bu tuuti bii nga koy mbéj xanaa xamoo ne yàlla moo la fayul moo ko fayul dañ koo jënd pour jaay ko waaye léegi bu amee benn ëy bu nekk ci moom duñ ko mën a jaayati nag nga koy dóor la moo tax nga daw yow xale bi man daw ma de lii saa bàmmeelu yaay la damaa bëggoon a tàggu saa yaay subhaanaka ya rabbi allahu akbar subhaanaka ya rahman لكن قبور العبيد دوارس فضلا عن أن يكون لها شاهد. waaw léegi bàmmeeli nag ليس هذا قبر والدة عبد. lii du bàmmeelu jaam de way juru jaam tëddul fii de wax ma yaay kan dëggantaan am na lu xew looy nëbb wax ma yaay kan allahu akbar. هل ألمتك صفعته. ndax mbéj bi mu la mbéj dafa metti ndeysaan ya rahman. ها تعرف يا بلاء إن كنت سأنزله بك لو أنك ba xam nga ni boo rëccoon balaa bi lay dal kii du xale bu kii لكنه لطمك خوفا من قسوة قصاص إياه. dafa bëggoon a fayu rek nga yuuxu rek ndeysaan. هل تكن له الحقد وطغينا. ndax da nga koo mere. man yaruñu ma ci soxor ak mer. أنت مبارك. yow xale bu barkeel nga. إن عفوت عنه فسوف. soo ko baalee dinaa la tekki dootuma la takk soo ko baalee. ndax baa du ma dóoraat kon su ma ko baalee. أقسم بإله. maa ngi waat ci yàlla Ibrahim ñëpp ma tere leen ñu bañ laa laalati. ndax ci ñu wéetal yàlla nga bokk. man Malik ibnu Zaar doomu Qaayir man doomu Ismaayil la sëtu Ibrahim la maa ngi bokk ci sëti Ibrahim ya nga xam ni mooy doomu Ibrahim. man maa Yuusuf doomu àggaleel bu tuddee bàyyi ja rek ñu bokk ñoom ñaar de ndax kii Ismaayil la ko jur man maay doomu teen bi maay doomu teen doomu wax sa turu baay nee naa la man maay doomu teen bi ci teen bi laa juddu démb bi ndaw benn yonent bu jógee ci yàlla mu ñëw wax ak man li ngay wax dégguma ko de dégguma li ngay wax de soo bañee wax say mbir kon garaawul waaye baalal xale bi daal boo mënta wax sa bopp tamit baalal xale bi ndax dana ko baal amul problème baal naa ko léegi yow xale bu barkeel nga ma ngi koy tekkil feddalil sa kóllëre sa digganteeg sa yaay bu ko defee boo noppee rek boo paree ñu daal di dem allahu akbar mbokk yi tekki nañ ko nag kon mbumub jaam gi ma nga ca yoon tekkee ko waaw waaj leen bu ko defee bu ci kanamee ñu dem léegi dañ ko may nag mu ziyaare yaayam ñaanal ko waaw asalaamaaleykum ahlal diyaari xawmin al muslimin wal muminin wa nahnu insha allahu bikum layxuun nadu allah lana wa lakum al aafiya ñaan googu mooy ñaanu boo demee ca bàmmeel nga ñaanal ña fa tëdd waaw ndeysaan mi ngi noonu di tàggatoog yaayam yaay tàggu naa la yaay maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam yaay booy tàggu naa la ginnaaw bi ma desee di bàyyo tàqalikoog sa baay tàqalikoog say mbokk ma ni woon naa fi jaar tàggatoog yaay yow tàggatoog yow sama yaay mbokk yaa ngi noonu nag wàññeeku nañ ña ngay dellu nag Baye ñu ngi lay nuyu yàlla nga am jàmm Baye ñu ngi lay nuyu Baye ñu ngi lay nuyu est-ce que fay na leen ndax gis ngeen Yuusuf ndax da ngaa yaakaar ni dafa jaax
lan moo tax ngeen am ay nàcc ni njabootu Yaaqub tey amatuñu jàmm amatuñu kii waaye ay till lañ mujj nekk rek yéen ñooñu yéenay till ya laaloon Yuusuf war gi nag mere na leen cay yaa subhaanallah laa wi mii nag lañ ko dénkoon ndeysaan laa wi fasante woon naag yow kóllëre dénk la Yuusuf bu dul woon yow dama ko yebal mu ànd ak yéen lan moo tax nga sàggan ci sa mbokk mi sa rakk ji lan moo xew Yuusuf lan moo dal Yuusuf waxal yaay ji lan ngeen def ci Yuusuf duma ya waxal yow laay déglu waxal yal na yàlla rëbb leen ana Yuusuf mooy metti na de waxal ma dégg lan ngeen def Yuusuf bàyyil dóor yi yow la ya wax leen lu ngeen def Yuusuf bàyyil dóor yi say ndeysaan laa wi de moo ci gën a sonn moom ndeysaan لقد استوقفتني جملة حوادث وقعت am na lu ma taxawloo nag bëgg naa ñu waxtaan ndax di ngeen dëppoog man ci xalaatam yi dafa am bu ñu réerul woon kon ngelaw li ñëw duñu agsi ci yoon wii bu jur gi bañul woon a taxaw ca teen ba kon duñu danañ teel agsi ca du yeex bu du woon mar bi ak ndox mu néew yi kon duñ naan yii yëpp ci settantalug yàlla la mu wërsëgal ñu jaam bi ngir ñu man ci jaay ko am ci alal ju bari wërsëg dana la dikkal ca doo ko yëg sax mbir yi daal day tegaloo xew-xew yi di demandoo ba kera la nga xam ne yàlla sédd na la bés nga jot ci nag ci tukki bii nag xale bi nekk Ibrani wërsëg la ci ñun woo xamee yàlla mooñ ko wërsëgal xale bi ndeysaan cay gis ngeen day daawa boobu mu def wane na ni daal kéemtaan yi feeñ ci kii bi booy mu ngeen bokk ko jàng ñun ñëpp ngelaw la uppoo nag jur ga taxawoon ni duñu romb teen baag ndox mu neex maag yooyu yëpp kon ay kéemtaan la yoo xam ni yàlla xéewal yooyu mi ngi ñu ko jaarale ci xale bi kon nañ ci bokk jàngat waaye ka dóoroon Yuusuf ñu xool ko ay waay Astar dimbali ma waay ay waay xettali ma sama loxo baa ngi metti waay ba tey loxo ba ay waay metti bi dana ma rey waay ay waay xettali ma Astar xam ngeen mooy yàlla yi ba ñuy commencé film ba foofu tàkkoon foofu ñuy doon jaamu xërëm yàlla jooju mooy Astar moom nag da ca am benn bu ndaw bu mu ko tuddee di ko ñaan ay waay metti bi dana ma rey waay mbokk yi ñu xool fii nag Yuusuf day daa mel dégg na jàmbatu waa ji ay waay Astar yow xërëm si xettali ma waay ay waay xettali ma waay ñëpp a ngi nelaw allahu akbar ndax xërëm yi mooy xettaliwaate est-ce que xërëm yi mooy xettaliwaate mbokk yi ay waay Astar mettit bi metti na waay ñu xool Yuusuf nag lu muy def moom ku bari yërmande la kii yoo ko dooroon de kii yoo ko dumoon du may metti ñu xool lan la Yuusuf di jëflanteeg ma ngi koy dégg rek mu naan Astar mu màgg mi xettali ma waay ñëpp a ngi nelaw allahu akbar xale bu fees dell ak yërmande nga ay waay dinaa dee ngir mettit wi waay mbokk yi ñu xool fii nag xool leen fii bu baax lu ko Yuusuf di wax ak lu mu koy ñaanal wala lu muy jëflanteeg moom cay xel ma dem de ca leneen waaye xalaat ni war naa mën a xettali mën na koo mën a dimbali Falih gis na ni xale bi ko am yërmande la ndax mi ngi xool waa ji rek ca mënatu la nelaw ngir mettitu waa ji waaye xool leen Yuusuf allahu akbar kan la jàkkaar lool boroomam subhaanahu wa taala fa seeni ko ñaanal daawatu axiika an zahril gayb mustajab yonent bi nee na boo ñaanalee sa mbokk fu mu la yëgul yàlla nangu ñaan gi kon ku ci nekk foo tollu yëgoo sa mbokk mu sori la mu jege la ñaanal ko yàlla ñaan gi nangu boobu mooy première étape Yuusuf jël mu jaare ko ci atafakkur mooy xalaat digganteem ak boroomam ci mën-mënam ci kattanam waaye bala muy wax ñaan gi xoolal nelawal nañu waa ji Falih day nelaw du dégg dara ci ñaan gi allahu akbar waaye ñu xool Falih nelawa mi lan la koy jural moom tamit ma ngay gént xool leen Falih lan la gént allahu akbar gént na Yuusuf nekk ci kaw giléem di dox ci àll bi aw niir tiim ko gis ngeen lu weex loolu niir waa ngi ko tiim di ko fegal tàngooru naaj wi waaye Yuusuf ndeysaan yéeg ci kaw kii bi muy dem lii la Falih gént ximmatul ula gis ngeen ni mu ko defalee ak ker
fu mu romb it mu dund fu mu romb mu jur fu mu romb mu dund allahu akbar gént gu gàtt diggante bu gàtt Falih gént na loolu xool Yusuf toog jàkkaarloog borom waajaa ngay jooy rek dinaa dee ci mettit mi ngi koy ñaanal allahumma rabban nas adhabil ba washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama allahumma rabban nas adhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama deñ na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ñaan googu juróom-ñaari yoon boo ko defee fuy metti mu deñ allahu akbar Yusuf ñaan na ko bi lisaanil xaal kenn yëggu ko loo def ba sama loxo bi wér ni teg loxo bi rek wax ndànk ci xolam mu ñaanal ko sama loxo bi wér na de loo def yow Yusuf xamal ni man defuma dara ni li may def la nit ñi def rek dama koo laal rek waaw dañ koy laal rek dama koo daal dama ni Malik jéem na waaye sottiwul amul benn njariñ yow nga jéem mu am waxal li nga def wax ñu ko secret bi loo ñaan allahu akbar wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma ñaan gaa ngoog de allahumma rabban naas adhabil ba'si washfi anta shafi yow gis naa la ngay xool ci asamaan si ndax da ngaa bokk ci ñuy jaamu biddew yi est-ce que nit mën na est-ce que biddew mën nañ koo jaamu xanaa kon jant ngay jaamu ak weer wi jant bi day génn bëccëg bi weer wi di génn guddi sama yàlla moo bind yooyu yëpp nga wax ak yeneen ak yeneen ko fi nekk ba faw moom ki di kenn ñëpp jublu ko muy yàlla da nga may mel ni xale bu ndaw waaye da nga am jeneen yàlla junjul jaamu ñun am naa sama yàlla ji xam naa bëgg na la sa yàlla ji du la gàcceel soo ko ñaanee waa yàlla ji ma gàddu woon nag est-ce que dina ma jëriñ man maa ngi doon am métit di ko ñaan mu mayu ma dara allahu akbar fóon na loxo ba sant naa la Yusuf ndeysaan nee na sama ruux gi doon na bëgg a kii ak métit dóor yi ma la dooroon baal ma ko dóor yi ma la doon jéggal ma bu baax yow Yusuf waaye dóor boobu jariñ na ma bu dee dóor bi nga ma dóor moo tax nga jariñu kon dóor ba am njëriñ man côté bii laa bokk xam naa seen yoon yëpp bokk naa it li ma daan diriger ay kii waaye yoon wi nga ñu teg daal kenn rek la mooy ki jubalaati muy yàlla mooy jubal ko ko neex ci jaamam yi allahu akbar moo fi bàyyi it mooy bàyyi mooy maandu ci nit mu sànku dugal na daawa bi ci xolam mbir ma nekk na leer dugg ci xolu Falih dégg na tawxiid ñu ko yoon wu nekk jaar naa fa ñu nekk gide naa leen waaye yoon wii ka ñu jaarale ba ñu feeñ nii jaaxal na ma mun ko du man yàlla la kon journée ba jeex na Falih am na lu nekk ci xel mi di ko travailler allahu akbar yëg na lu Malik sax yëgul xale bi xaw ma ko de waaye guddi wax na ma wax yoo xam ne daf maa faj jëm relation bi mu am ak boroomam kii xale bi amana nitu yàlla la moom kay mënta bañ a nekk waliyu waxoon naa leen ni dina wér bu ko Yusuf baale léegi nag gént gi man dama ko gént ci gi nelaw mu yéeg fu mu jàll rek mu daal di judd amaana yàlla yi muy kenn la yàlla ku gaaw a fay jaamam la waaye ki la nga tooñ su la baalee yàlla daf lay baal encore loolu laa xam man foofu nga mën a yem yow ndeysaan nee na ko biig daal damaa gént fu mu jaar rek ñax mi daal di màgg daal di nekk ay garab fii yëpp daa fii da daan àll bi yëpp da daan naat waaye ndox mi daa jékki-jékki rek arrêté fi amatul da bu taw bi wàccul day bekkoor bi danañu rey ñaanal ndox mi wàcc allahu akbar yàlla day ku bari yërmande la ku ñeewante la Sayyidi Malik ahadul musafirin haluhu sayyi kenn ci ñi tukki kenn ci ñi ànd ak ñun ci tukki bi
kooku feebaram metti na lool ñëwal xool ko ah Yuusuf génnaat na allahu akbar xooleen góor gi ndeysaan kii daa feebar de ay fan waaye feebar day gën a tar daa gën a tar tey ne kii ni mu nekk baaxul de ndeysaan daa mel ni day sukuraat de man aw ma yaakaar ci moom kii day dee kon nañ def dara waruñu ko bàyyi mu dee noonu de ah xale bi lu mu wax préparé leen ko ab lal léegi jël leen lal bi ngeen teg ko ci benn mbaam rek ngeen gaaw Yuusuf ci xelam nee na xale bi dina foon dee ak dund ci loxo yàlla nekk moom rek mooy rey mooy bu gis nga loolu ndànk la koy wax ci xelam waaye wax ko ci kaw takk nañ ko ci wutal nañ ko fuñ ko tëral takk ko ci mbaam mi muy dem waaye ñu xool Yuusuf nu muy def gis nga de xale bi demal man damay dee tey kenn mënumaa tere dee demal ma dinaa dee deegu gaaw man dinaa nekk sa wet incha allah di nga wér allahu akbar dee ak dund ci loxo yàlla dong la nekk allahu akbar bul ñàkk yaakaar ci suñ borom cey allahu akbar gis nga moom yërmande ja waratul dafay dox waaye wéttali ko góor gi kon mag bu tawatee na ko ñëpp jàppale mag bu duggee ak màgget nañuy am ñu koy taxaw ndax loolu yàlla da lay fay ëllëg ci it ëllëg boo màgg rek loo sonn yàlla wut ñu la taxaw mag ñaar yooyu la soxla dafa bëgg bu ay atam soree nga taxaw ko waaye ku feebar tamit nga taxaw ko dafa baax loolu lu tax nga taxaw góor gi tere naa ko waaye nee na du taqali ko góor gi de man mënuma ko bàyyi moom dong nag bàyyi ma taxaw moom rek waaye feebar mënoo cee def dara feebar mënoo cee yàlla bëgg na koy dimbali mbokkam bu leen ñàkk yaakaar bu leen jaaxle kon yow dee ko bàyyi xel parce que mën naa rëcc bàyyil xel xale bi de ndeysaan gis ngeen Yuusuf ci yërmande ji taxaw mag ak am solo mag taxaw moom dafa baax waaye ñu xool Yuusuf moom mag mi seet xool leen ko rek xool leen ko rek muy raay rek di ñaan ca kenn du yëg allahumma rabbana adhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama yàlla yow mi nga xam ni yaay boroom nit ñi yaay dindi aw tiis ñu ngi lay ñaan nga dindi tiis wi nga saafara way tawat ji ndaxte kat sa tawat sa saafara si saafara la soo xam ni yaram moomu jaar du fa bàyyi benn métit du fa bàyyi benn feebar leen ñaan googu allahumma rabbana adhib al-ba'sa washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama juróom ñaari yoon nga ëf ko fii metti rek incha allah mu wér xooleen ñaanal na ko góor ga jug na faleex kaay xool góor gi wér na Yuusuf ñaanal na ko bu yàgg góor gi wér na ma ngay dox mucc na ci dee gi ñu waxoon de allahu akbar góor gi wér nga waaw waaw alhamdulilah wér naa peeg yaa ko faj yow man mii man am nga koo fajoon léegi kii yaa ko fajoon yaa fi yàllaay faj man damaa ñaan rek allahu akbar Malik ñëwal gaaw allahu akbar waa ji wér na ñëwalal sa bopp nga xool waa ji wér na mi ngi doxi soxlaam salla alayka allah ya rasulallah
لماذا بلغت في الإصرار على lan moo tax nga gaaw taqoog moom maa ngi wayam rek yow da ngay gidd nga mën may gidd ca gidd bi gën mooy nga fexe ba ka ngay gidd àgg fa mu jëm allahu akbar kooku nag beneen maqaala la ka ngay gidd fexe ba mu àgg fexe da leen àggale ci yàlla ndànk-ndànk ca duñ ko yëg kon ñaari giddi bokk lu xew fii Yuusuf sàkku na ci man ma wàcc lal bi daal di dox ndax ma dox ba mu nee ma jugal rek ma daal di jug dox rek maa ngi nii di dox wér naa alhamdulilah cey falix allahu akbar mbokk yi gis nga day beneen a ngoog waaye lu ñu wax mu jiñ ko yàlla wax ma lu xew ndax wér nga waxal man sama ruux ak sama dund del siwaat na bu taqawuloon ak man di ma ñaanal kon damay dee ku ci nekk mën naa ànd ak yow man def ma dara kii doon waaj a dee ñun doon nañ ko xaw ma daal jan yàlla mooy sa yàlla waaye xam naa bu baax ne xam naa ne fanaanoo naa xam ni yàlla ku man lépp la yow nag yàlla dégg na sag ñaan dégg naa ngay ñaan yàlla biig ci guddi sa ñaan gii moo ma génne ci melokaan yu metti yu ma nekk woon yóbbu ma ci melokaan yu jàmm ak salaam wér naa sa yàlla ci waaw loolu la ñaan na yàlla may ko mu ni du man ay Malick nee na ayoon nañ leen départ nee na du man de damaa ñaan rek man defuma dara yàlla mooy faj gis nga ndeysaan kon ñaanal na ko mbokk yi ñaan dafa am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a muxul ibada ñaan mooy yuur jaamu yàlla gis nga ni li yuur di représenté ci jëmmi doomu aadama nga xam ne bu doomu aadama amul yuur dootul mën a nekk ñaan noonu lay présenté ci dundu nit day defar si dund ndax subhaanahu wa taala nee na woon qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum nee leen seen borom nee na du leen faale bu ngeen ko dul ñaan xoolin Yuusuf intalaqa min marhalati alximaar wa intalaqa ila marhalati al-a'la jële nañ ko dootul war mbaam ma nga ca kaw fas wa waaye ndox maa ngi wàcc it maa ur rax maa ngi noonu ndeysaan cay xale bi ndox mi wàcc mi ngi wàcc ci barke bi xale bi allahu akbar ma ngay gën a taaru rek waaye di gën a bàyyi xel yàlla léppam da koy def sirriyan du ca feeñ du ngisal du def dara ñu ni jaamu yàlla bi gën mooy jaamu yàlla boo xam ne sa digganteeg sa borom la walaa kay sax mën nañ caa bañ am accès ndax fikra dafa am solo mooy di xalaat suñu borom subhanahu wa taala waaye mbokk yi ñaan am na solo yonent bi nee na du'a silahul mu'min ñaan mooy ngannay jullit bul dem ci ay njabar bul dem ci ay maaman desal boo amee soxla nga julli ñaar rakk ñaan yàlla sa soxla mooy duwaawul rakaatay alxaaj gaaral yàlla say soxla ndax moom dongay maye. lii mooy limitu bilaad yi waaw dese nañu doxub genn wàllu bés dëkk yaa ngi noonu nag Misra fii la yem fii mooy frontières yi soo ko jéggee rek da ngay dem Misra Égypte man gisuma ñuy garder frontières yi Saam ak Kanaam ak Xijaaz ak yeneen dëkk yi waaw ñoom dañuy def ni kii amul ay limite lu leen neex la ñuy def waaye Misra moom dafa am mbir mu rëy dafa am ay frontière yoo xam ni dañ koo teg am na ay soldats yu koy garder ak di ko encercler secret firaaw yi nekk foofu ñoom ay kilifa yu mag lañ woon nii la ngi noonu niil bi bàyyi leen ci xel Seydina Omar am na lu mu ca defoon nag yow yàlla sama borom maa ngi wéeru ci yow di la ñaan nga dimbali ma maa ngi bëgg a dugg ci dëkk boo xam ne xaw ma fi nag yàlla kon wéeru naa ci yow cey daa bil qalb wa daa rabbahu sirriyan waaw ñaan na boromam mbokk yi yàlla ku ko yëg dong la bëgg suñ borom ak a bëgg ku ko yëg moo tax di wax ci kaw ak di wax ci suuf qul ud'u llaha aw rahman ayyamma tad'u rek falahu al asmaul husna waaw ud'u rabbakum tadarruan wa xufya innahu la yuhibbu al mu'tadin waaw kii ñaan lu am solo la gis nga nim leen ci génne yàlla nee na ñaan leen ma may leen ud'uni astajib lakum inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhil aw kama qaal
ñaan leen ma dinaa leen may képp ku réeralu bañ maa ñaan naa Yuusuf fii bunt bi la ñuy jaar dugg Misra muy Égypte léegi lépp lu ñuy def dañ ci waxtaan ak moom allahu akbar gaa yi gi dañoo gën a wér xoola góor gi léegi wér peng sooxatul defatul dara waaye def nañ ci moom commencé koo xamal yàlla subhanahu wa taala commencé koo xamal ni kiy faj nit bu feebar yàlla koy faj nit bu tawate yàlla koy faj yow sama borom ba tey maa ngi lay tàkku di la dénk sama bopp ak sama yaram awma kenn ku may àndal ku dul yow dëkk yu yéeme yaa ngi nii yàlla yow dong laa àndal ànduma keneen allahu akbar tey waaye nga tey nga gis ba tey ñaan rek ku jaaxle ñaanal yàlla bul ñaan kenn ngal la waaye bu ñu dem ci maamani bu ñu dem ci xar fuufa yi yooyu da lay gën a tardel ca doo am li nga bëgg wallaay doo am li nga bëgg udu allah wa antum muqinuuna bil ijaba taxaw leen yéenay ñan fan ngeen jóge man maay Malik ibnu Zaar man maa jóge Babil léegi day xool ci liste bi ndax turam a ngi ci bu ci nekkee rek ñu bàyyi ko mu jàll ñu war a commerçant yi am autorisation dugg ñëpp seen liste ngi fii seen tur a ngi foofu topp leen seenu yoon ngeen doxal continuer leen waaw ud'u rabbakum wa antum muqinuuna bil ijaba ñaan leen seen borom ca ngeen wóolu ne de leen di may waaw waaye boo demee ci maaman yi xërëm yi moom njibarkat yi yàlla da lay mere ñu bi da la bàkkaaru ko bokkaale boo ñaanee yàlla du la may ca sa soxla du faju ndax xam nga ñëpp ndax dañ leen a xam nañ leen waaw xam nañ ñu koy ñun dañ fiy ñëw di def commerce njënd ak jaay dëkk bu yàgg la moom it kenn du ko lënkaleeg dëkk yooyu ñu jógee waa seen yére yi ñuy sol dafa raar ñii yor terminus yi seen bopp yi ñoom ñooy garde fii ñi koy tuddee dëkkub ñu texeñ loolu melokaan la benn tinnin maanaam masque boobu ñuy sol wala kab boobu day wane ni am na lu leen di aar benn drago bu mag moo leen di aar wala benn jaan bu mag moo tax ñu def ko noonu ci seen bopp yi waaw nga xam ni dafa nekk ci ñoom loolu ñuy tuddee patrimoine national Niil tamit ci patrimoine la mi ngi noonu ngeen koy gis dex bi dexu Niil bi moom la Seydina Omar benn bis dafa taxawoon dex bi doxatul Seydina Omar ñëw ñu ni ñun waa lu tax dex bi doxatul ñu ni moom il faut nga yoole ko sànni ci xale bu jigéen wala dara sacrifice daal pour mu dox mu ñëw bind lettre jox leen ko ni leen sànni leen ko ci dex ba ñu sànni ko lettre ba lu ci nekk yow Niil bu dee da nga doon dox jaamu yàlla di la jëriñoo ca yàlla tax doxal bu dee nag da ngay dox ngeen sa coobare bopp taxawal rek Niil ballaat commencé génne war ndox mu neex kon ci patrimoine yu mag yi la Égypte waaye tamit montagne la ngeen gis muy Hiram yi voilà ci kii la waaye Youssouf mi ngi xool image bu rafet ay jur àll bu rafet voilà dex yi montagne yi nga xam ni amul seen dëkk moo tax Malik ibnu Zaar nee na ko fii bokkut ak suñu dëkk yële parce que fii dañ ko organiser ñun am nañ ay waaye mais ñun am nañ ay jur am nañ ay xar am nañ ay bëy waaye melul nii lii yàlla yi ñoo ko moom ñii wala sax ñi gouverneur yi ñoo ko moom ñëpp dañuy liggéey waaye amuñu ci dara yàlla Misra yi dañuy lekk yi ko lépp yi seen yàlla yee ko moom yàlla moo bind lépp moom yàlla def ko pour boppam nag kon bu dee jur yi yëpp yàlla yee ko moom yàlla de moom moo bind lépp waaye lépp da ko bàyyi ak jaam yi amul lu muy lekk amul lu muy naan kon gis nga ñu ngi noonu di dugg Égypte seen pyramide yaa ngi noonu muy dëkk waa ñii lu ñu def fii lii mooy yàlla yi dëkk yi nag muus yaa ngi noonu foofu lañ fii ay église la yoo xam ni dañ leen di sellal di jaamu muus yi ñoom dañuy jaamu ay muus parce que muus boobu ñu def esthétique ak muus yi ci suuf ñu ni ñoom seen yàlla lañ dañ leen jox ñuy lekk ak naan ñu leen di jaamu cey loo may xoole nii man du ma jaamu kii de muus yi de ndax sa yàlla ji amul benn wàññeeku déedéet amu ci
أيها المحترم ku tedd gi البيضة هي إلهة أهل kon yow xërëm kii muusi mooy jaamu kii ba pare di lekk هذا بعض غرابة هؤلاء loolu de mooy raar آلهتهم تقتني الدواب والمراكب ñoom seen yàlla yi daal mooy waruwaay yeeg bàyyi ma yeeg yooyu mooy seen yàlla ñoom loolu jar na ree ndeysaan xam ngeen xelawul gis ngeen ko léegi fi إذن لا أثر لعقيدة التوحيد في مصر kon amul benn wéetal yàlla bu am fii jeexit تأتي على سيرة عقيدة التوحيد yow na ngay moytu loolu nag آلهة المصريين moytu la wax tawxid fii wéetal yàlla wala ngay doyadal seen yàlla ñoom xamuñu loolu de bul ñëw di fi wax yooyu de Youssouf kon est-ce que mission dana mën a jàll mi ngi xalaat ci loolu tawxid nag moo ko fi indi pour wéetal yàlla jàngale wéetal yàlla bañ a jaamu xërëm bañ a jaamu ay muus bañ a jaamu ay nit wañ ko nag Malick ni ko moytu fay wax yooyu nag ndax ñooy moom xamuñu loolu wala ngay doyadal seen yàlla bu ko mos a def nii la ngi noonu di dex gu mag a mag bokk ci patrimoine national yi Égypte parce que dañuy wax ne Égypte mooy أكبرهم هل هذا هو النيل؟ ndax lii mooy niil bi may dégg هذا النيل الأصغر mooy إنه niil gu ndaw gi ci نهر النيل أكبر وأقدس من هذا ndiil nag moo gën a mag bu mag bii bu ndaw bi la rek waaye bu mag baa ngi fële ndeysaan ñoo tax ñu ne Égypte est la berceau de l'humanité waaw dañuy wax ne Égypte moom ak nite fa la sosoo لماذا هو مقدس؟ loolu tax ñu koy sellal nii إنهم يقولون إن dañuy wax مصر ni هي Misra mooy niil dañ koy لولا màggal النيل لما كان bu du woon niil Misra du am loolu la ñu wax ñoom moo tax ñuy màggal لم niil يقدر أحد حتى الآن أن يرى منبع النيل kenn xamul fu muy balle يزعمون أن الآلهة dañuy wax ni yàlla ji dong nga koy ballal النهر ينبع من الجنوب ويخترق مصر شمالا li ko daggee penku ba sow yépp moom la نحن الآن نسير جنوبا kon dañuy doxee ci côté sow bi صوب مدينة تبس القديمة ci côté Tips dëkk bu ñuy wax Tips fa la ñuy jaar تبس مدينة الإله yàlla yi amul Tips la dëkk gis nga noonu gis nga ahram yaa ngi noonu في الناحية الأخرى من beneen تلك côté تقع bële بلاد المغرب fa la Maghrib nekk إنها بلاد الأموات fa la ñi dee fa lañ leen di denc تلك الأهرام الكبيرة بنيت على مقابر فراعنة مصر waaw montagne yoon nga gis ñu ngi ko tabaxal ci firawna yi تدعى منفس Memphis mooy dëkk bi ci wet gi في هذا المكان dëkk يتشعب boobu النيل إلى غير fa la الصحراء. niil di bàyyi koo jëm feneen foofu la bawoo nag moo tax ñuy màggal niil di ko jaamu muy dex gi dañ koy jaamu يا صديقي yow sama متى xarit يوسف إلى بعض saa yuñ jaayee Yuusuf ci ñu am alal ñi سينعم هو بالأمان moom de dina nekk ci jàmm ak salaam moom Yuusuf وسنربح نحن ربحا ñun tamit danañ am alal ju baree bari ndeysaan ليتنا نقدر على ألا نبيع aka neexoon ñu bañ koo jaay waay وبعد ذلك ginnaaw nag buñ ko jaayul nag gis nga yooyu ngeen gis mooy gaal yi nga xam ni dëkk bala ci ginnaaw ñi dee fa lañ leen di denc نحن نسير باتجاه الجنوب côté soow bi la ñuy jaare وعلى يميننا ما ci زالت suñu ndeyjoor nag بلاد الأموات am waat bale dëkku ñi dee fa la féete تلك السفينة هناك ده- مخصصة لنقل جثة الموتى léegi ñi dee foofu lañ leen di ci gaal gi lañ leen di yóbbu وعلى هذه الضفة من النيل حيث نحن تقع côté bii ñu nekk nag Tibtil Athari Tibti fi la nekk مدينة آلهة tikk المصريين Tips boobu fii la yàlla ji dëkk seen état bi it fi la nekk gouverneur bi fi la dëkk fi la capitale am nekk إنهم يطلقون على تبس اسم مدينة الإله آمون ñu ngi koy tuddee yàllay amul mooy borom dëkk bi xoolal Tips rek تتراءى من بعيد da nga gis mu sori lool mu xëcc lool dëkk bu rëy la kon هذه هي تبس في موي تبس. مدينة المئة بوابة fukk téeméeri bunt 100 بوابة؟ mooy téeméeri bunt waaw ليس فيها أكثر من 10 بوابات waaw fukki bunt doo nga fi nekk المسافرين الذين يدخلونها waaye ña fay dugg nag يطلقون عليها ñoo اسم koy مدينة tuddee المئة بوابة téeméeri كما bunt رجعوا إلى saa yi بلادهم. ñu delloo seen kër lañ ko tuddee noonu waaye fukki bunt doo nga nekk ci dëkk bi ñu tuddee ko téeméeri bunt kon am na lu muy bunt gis nga Tips la ñu jaare ñu ngi noonu
gis nga nag foofoo tips fa lañ duggee muy dëkk bu rafet man maay Malik ibnu Zaar maa ngi jóge Babil kon jàllal ndax yow xam nañ la tey gis ngeen dëkk bi day ni mu wuteeg fa ñu jóge waaye gis ngeen ni suuf fañ ko teg na mu kawee ña mu àndaloon it ña ca feebar ñaanal na leen ñu wér waaye lépp mu delloo ko ci yàlla xamal leen ni daal du may faj yàlla mooy faj waaye Yusuf gis na lu ko yéem dëkk bu rafet bu taaru yu sol yére yu rafet fii nag mooy marché bi commerçant yaa ngi noonu di wàcc seeni bagage cay ndeysaan ndeysaan kon fii la ñuy indi Yusuf muy Égypte gis ngeen marché baa ngi noonu marché bu mag la foofu nag la ñu war a jaaye Yusuf ñu xool nag lan moo cay topp waaye Yusuf fii neex na ko lool ndeysaan kon Yusuf génn na ca teen ba topp nañ seenub dox jaay nañ ko Malik ibnu Zaar gis ngeen xew-xew ya ca xew ca ko doon dóor ca loxo ma mujj seem waaye it gis ngeen am ko ñaanale gis ngeen góor ga nga xamee ni ndeysaan mu feebaroon mu taqoog moom yërëm ko lool taxaw ko lool ba mujj ñaanal ko góor gi daldi wér ñu jaaxle lool lu waral lii mu leen yàlla dong yàlla mi Shaafi moo ko faj ñun mënuñu lu dul def ñaan rek kon nga gis ni delloo na ko ci tawxiid ana ni yàlla moom mooy maye mooy nangu léegi nag fii nii lañu war a defee nag seen escale gis ngeen jaam yaa ngi noonu ñooñu takk ñëpp ay jaam lañ ndeysaan hey allahu akbar xam na nag fii lay mujjee ba tey ñu ngi ci kii bi gis ngeen ñëpp a ngi nelaw kon wàcc nañ seeni bagage léegi nag agsi nañ Misra ci marché bi Yusuf ndeysaan mi ngi noonu ñëpp a ngi nelaw waaye borom himma aliya borom itte ju kawe du bari nelaw ngeen bàyyi xel gént ga Falih géntoon ñëpp a ngi nelaw ndeysaan Falih gisatul Yusuf ci wetam la tëddoon waaye gis na ko mu toog fële ما بك؟ loo xewle Malik لماذا لا تنام؟ lu tax nelawoo yow Falih أخشى أن تهرب مني. damay bañ nga daw ndeysaan cey من تكون أنت؟ wax ma yaay kan nag wax ma yaay أي kan خلق الله أنت؟ ban ci mbindeef yàlla yi nga wala kan ci mbindeef yàlla سبق أن رددت على هذا السؤال. tontoon naa leen ci laaj boobu يوسف. Yusuf
الآلهة التي أؤمن بها عاجزة ولا yàlla ji ma gëm daa tële تساوي شيئا أمام إلهي. mënumaa jariñ dara bokkut ak sa yàlla. حبذا لو حدثتني شيئا عن soo ma إلهي. waxoon dara ci sa yàlla ji aka neexoon nga wax ma dara ci sa yàlla ji loolu da koy neex. allahu akbar allahu akbar. إنه حاضر موجود في كل آن sa yàlla ji mi ngi fépp وفي كل مكان. mi ngi place bépp. رأيت كيف أنك تخاطبه damaa gis ni ngay waxeek yàlla ni mu yombee mu lay wuyu. وهو بدوره يسمع نجواك cee da lay dégg loo ko wax mu ويستجيب def دعاءك أيضا. muy nangu say ñaan ci saasi. kon yàlla jege na la. لا ريب عندي أنك sikk sàkk nekkul ni yow mii لست كباقي الخلق ممن bokkoog عانوا. yeneen bindeef yi de ñi ma xam. ثمة قوة كامنة فيك تخولك فعل كل شيء. am na daal looy def loolu ne. أفعل كل ما لا يغضب إتيانه li ربي. lépp loo xam ne du merloo sama borom ca laa من هو nekk ma. إلهك هذا الذي يعينك kon kan mooy وينصرك sa yàlla حيثما jëlay dimbali foo toll. ما أجمل ما وصفت به ربي. yow ni nga melale sama borom neex na ma. dëgg la de. كنت. أود أن أؤمن به dama kaa bëgg وأعبده. a gëm jaamu ko. allahu akbar. لقد آمنت لتوي. gëm nga ko لا حاجة بك إلى تجديد kon العهد. jërul ñu lay yeesalaat ngëm. آمنت حقا. gëm naa waaw waaw. allahu akbar. قلت إن إلهي حاضر nee nga sama yàlla fépp la nekk. وإنك تراه قادرا على كل yow da ngaa شيء. gis ne it mën na lépp. وهو يسمع كل نجوى ولا képp ku يخلي wéetoog ما moom جاء mu من ñaa داخل. mu wuyu la ca du كما وصفت آلهتك بالعجز والهوان nga xam ni sa nga wax ne yow sa yàlla dafa tële. بعينه. waaw loolooy ngëm nag. تقصد أنني بت مثلك موحدا لله kon تعالى. wax nga ni dama wéetal naa yàlla bokk naa ci tawxiid yi mu ne yow ba ma ñaanalee kële mu wér ci nga wéetal yàlla. من أنت؟ yow yaay kan kon لماذا لا تتكلم؟ lu tax nangu woo wax. أنت عبد هارب في ظاهر ndax الأمر. jaam bu daw nga لكنك في الواقع سيد waaye السادات. dëggantaan ab sang nga de doob jaam de maa ngi waat ci yàlla mi di kenn. noppil nag wax jaa ngi bëgg a لا bari. تقسم بالله bul waat ci فلم yàlla. يؤذن لي بالكلام. yàlla waxul ma أقول jox ma ndigal ma wax. الذي أصابني كان بتدبير li ma dal nii dogalu yàlla la. وهو الذي ساق يوسف إلى yàlla moo Yuusuf moo wommat Yuusuf andi ko fii. أي غاية؟ daa am lu tax ma ñëw na أطلعني fi على غايتي. wax ma li la tax a ñëw fii. أنا لا أعلم. man daa xawma lu ma tax a ñëw. سيتضح الأمر مع الأيام. ci fan yii di ñëw dana leer. مالك أن يبيعك في السوق. kon Malick du ma ko may mu jaay سوف la أمنعه. dama ko koy tere mu jaay la kum la إن الله لا يخفى عليه. yàlla dara làquwul ci moom. إذا كانت مشيئته أن su dogalee ni danañ ma jënd لا أبالي. man loolu sama yoon newu ci bu yàlla dogalee nañ ma jënd rek baax na اذهب demal nga tëdd. اذهب ونم ولا يقلقنك أن أصير عبدا. bul bañ ma ما nekkub زلت jaam ترفض أن تطلعني على اسم أبي. kon danga maa bañ a wax sa turu baay. قلت لك nee naa la أنا ابن البئر. maay doomu teen ba. تلك البئر التي أخرجناك teen biñ منها. la génnee حسنا baax na كما تشاء. comme ni nga ko bëggee baax na. سأكتشف سرك يوما ما. bis dina leer bis dina ñëw mu leer ci man yow yaay doomu kan. allahumma sayyidina Muhammad wa sallim. denc secret mbokk yi baax na nit ki na denc secret ndax xam ngeen ni demoon na bay wax waaye wax des wax bu jotagul bu ko kenn wax jeex na ma ngoog mbokk yi juróom ñeenteel jotaay baa ngi noonu alxalqa attaasia la ca feeñ bari na ci jàngat bokk na ci li ëpp solo ci li feeñ mooy solo su ñaan am solo su ñaan am xam ngeen ni ñaan muy addu'a dafa bokk ci jaamu yàlla yu mag yi anwaawul ibaada nga xam ni sharia islamiya daf ko fonk lool yàlla wax ay aaya yu bari ci wàllu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay aaya yu bari ci wàllu ñaan waaye yëpp delluñ ci kenn la ñu war a ñaan mu yàlla kenn la ñu war a sàkku ndimbal mu yàlla kenn la ñu war a sàkku xeetali ko rawatina bu ñu nekk ci xat-xat mu yàlla subhanahu wa taala Yusuf waaja feebar na ñaanal na ko mu wér góor ga feebar na ñaanal na ko mu wér muy kéemtaan yu yéeme bañ ko laajee mu ni du man yàlla la kon raddal amri ila rabbihi azza wa jalla delloo na lépp ci yàlla. waa Shabiba TV ñu ngi gërëm ñëpp jël ngërëm li delloo ko it sante ko ndeysaan ku baax ki Cheikh Abdul Fattah ñaan yàlla defal ko tawfiq kon mi ngi noonu ki nekkoon ci kàddu gi di nabi seen mbokk ci yàlla Mame Bocar Cissé in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh